Le maire de Diakounda, Amadou Kessane, on est ensemble. Donc, vous avez vu, on a trouvé une foule immense déjà à cette heure-là. Oui, le département de Bounkiling est bel et bien représenté. Le maire est là, donc regardez la foule. Merci beaucoup. Gars yi gis ngeen de. Yi moom dara du yomb. Dara du yomb. Le temps est monté. Adja, vous continuez mon fils. Voilà, monsieur Mor, voilà, en tant que directeur de l'école du parti. Voilà, le département de Bounkiling. Très bien, très Vraiment, bien. avec le maire et tant d'autres sont en route là. Vraiment, nous sommes très contents et satisfaits. Merci beaucoup. Ouais. Gars yaa ngi nii de. Gars yaa ngi nii de, on est à Dakar. Oui. jàppale Macky Sall di jàppale am na si mais Macky Faye li ma koy demandé rek di ko fàttali mooy bu mu fàttali ne Massalikul Jinaan ji suñu ginnaaw ñun ñii nga xam ne yoruñu ay milliards yu ñu si def ñoo demoon di dañ di sàcc di tibb sa ay paani suuf di yenn si suñu bopp yi yor suñuy 100 francs suñuy 200 di ko si def bés buy santati Macky Sall si li mu fa jëf nanu santaale ñun ñii nga xamante ne ñoo doon dem di yenn suñuy paani suuf di sàcc Massalik yaa ngi dégg donc tey lépp lu Macky Sall mën a def ñun ñii bu Macky Faye taxawoon ne yéen murid yi kat soxla naa fii poste de santé balaa ngoon bëgg naa ngeen dajale pour lu waay am yàlla seet na balaa ngoon ñu def fa lu ëpp ñun xale yi ñu def suñuy 100 francs suñuy 200 lu ëpp la fa Macky Sall di def loolu ko def yaa ngi dégg lépp lépp li su bëgg a jàppale seen Ousmane Sonko ak kilifa diine bu Macky Sall taawee dem naan